الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، وقت لتي مولك تأتي نيانا برام سبحانه وتعالى مومي برام يرمنا دي أخني في شعبنا دي برام يرمنا دي دانشان نيكو كمنا ويا ربيان مومي برام يسبنت دنا مولي نبي جولي بسرنا بسم الله محمد صلى الله عليه وسلم كي بن تي ونانتي مومي وخوني يالا دكا يوني نجيم مردلي جيكو يباخي yalla yalla sotti ci kawam muccu ak xewul sotti ko ci jamootam sotti ko ci amna ndoram ya ak kepp ku jaar seen yoon ci limu gëna rafa jëlé ñaayoo ngi diir ganna lolé bako julli ci borom subhanahu wa ta'ala ngir jindi ay jaam tek leen ci yoon yu gëna jup daf mo nekkali ci sura fanwer ak ben ay ngeneel ay jangala yo xamanteni ñoo fess del la xari mu jaaré ko ci lam ñu benn jaam mu baax won mu tudd luqman motax ni wala qad atayna luqman al-hikmata an ashkur lillah yalla ni man yalla subhanahu wa ta'ala ma may jox luqman xari ba pare ma sant ko ne ko naka sant yalla subhanahu wa ta'ala xari moy nit ki yalla may ko ba pass passam don lu djub yalla may ko mu deg diine waye may ko xel mu djub borom ni wala ni yashku kep ko sante yalla ci ngay def lim na digle baye ko tere fay na ma yashku ni nafsi sa bop ko ngay sante ndax qiyaaba ya ko jiri ko yowal qiyam wa man kafara waye kep ko weddi baña sante yalla subhanahu wa ta'ala ban ko jaam fa inna allaha ghaniyyun hamid yalla ko bomam soxlo ko dara ci ko jaam ni jaam waye nit mom yalla subhanahu wa ta'ala ko sant la ci mu sak sak jami borom na waye fala ko man lebri fatali ko len ba luqman di wax ak dom wa huwa ya'idhu fek bi koy wa mun ko yalla na yow sama dom la tushrik billah bu bokale yalla bul jeul jeul bu yalla jago bu sedd ci kenen wala lenen inna shirka nahka bokale yalla subhanahu wa ta'ala dhulmun 'azim borom ya wasina al-insana bi walidayhi muni denk na digal na nit doomu adama njek ak teranga mu jeugal ko ci ay way juro muni la hamalat bu ummu wahna ala wahn yaay moko xam cior ci kaw cior wa fi saru fi aamay bam koy indi bam koy nanga bam koy sar lepp mu ngi xam ci ñaar na borom ni ani shukur ni digal na la yow nit nak ma sant jamo te bañ ma wedd bañ ma muy waali ma bari waali day waali ma nga sant say way yu nga ñaanal len ila ya masir te nga xam ni yeen ñepp sama genn genn ci wa in jahadaka su fekke ni say way yu bëgg nañ la yobbe digal nañ la ba fa sax nañ ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm ci nga bokkale wat yalla ci lo xamantene amalo ko ben xam xam فلا تتركهما بلن تطف وصاحبهما في الدنيا معروفا وعينا لأن لهم في شيء أدنى تكاو جك تكاو كرامة واتبع سبيل من أناب إلي لما تطف نجار يون كي تو جلس من برام سبحانه وتعالى ثم إلي من يمكم لأن الخبر بو أنت نبي جيخي ينجمت من جلي دلسي فأولا بيكم بما كنتم تعملون فقد فهم خبار لكل جفوت بوصوف luqman batay mu wey ci di soñu doom di ko war ñu ko yaa bu nay yow sama doom innaha bu nekkon ni inta mu misqala habba sa wërsa ma sa jëf dafa toll ni pepp suuf fa takun fi sahara mu nekk ci suufu doñ aw fi samawat wala ci bir asamaan yi aw fi al-ard wala ci bir suuf yaati bi allah yalla du ko indi inna allaha latifun khabir yalla ko ñeewal dama ko daj ko ko def ya bu ne yow sama dom aqimi salat nga taxawul julli wa'mur bil ma'ruf
نغي ديغ لو باخ وان عن المنكر نغي تير لو بون واصبر على ما اصابك نغي من لب لو مونا دال ان ذلك من عزم الامور يي مولا واخ في ني بو خام جولي لا بو خام ديغ لو باخ لا تير لو بون اك ني موي لي نيت كي ورا سارلول اي موي لي گنا فدني كو سي مير يي ولا تشعر خدك للناس بول لي نياكاسال سا كارام دي بوخي لاس جمالو تي نيت ني ولا تمشي في الارض مرحا بول دوخ تي كاو سوف لي ري ري دي نغا نغا ان الله يعلم لا يحب كل مختال فخور بوبول كوي دوخ دي ري ري دو بوبول نيت كو خامني فوخ فك ني دام تي لا ني نيام واخ سوت سي ماشي موي دوخ تاي نغا ديك دو بول دوخ دوخين كو كل فجر واي بول دوخ دوخ يم كوي جي جي نغا دوخ دوخ ديغ دوم واخ دوم من صوتي واي واخ نغا ديغ دوم سي واخ بول يوخ سي كو نيت ني واي نغا واخ دوم ني مونا ديغ ان انا كان اصوات نخ لي غنا نياو لي غنا باجي كاد يي دا صوت الحدير موي باخ بام بوك دي لي بوك دي سي ني مونا جانغاتي سي اي ورب سبحانه وتعالى واخ في يي ني واجي دوم di ci jitu moy ñu xam ni waref di gëna reuy di tégué ci kaw doomu adam ci kaw jaabi ba moy waref bi ñu amal sen borom subhanahu wa ta'ala neen sax té moy ñu jaabu ko bañ ko bokkale jaar lool moy tawhid ñu xam né lepp luy wañé tawhid boobé lepp lu koy wañi da fay dugg ci ñaan shirk moy bokkale borom subhanahu wa ta'ala té lool moy ton di gëna reuy ci kaw toñi li ko borom subhanahu wa ta'ala waxé ci ay ni jitu ñaar bi moy ñu xamne bu akku ya rasul taala wey te def na ko lu bari yow ci bi alquran moy say bu waxe mom akam borom subhanahu wa taala akku bi ci tek moy akku ñaar yoy ñu nit ki xamne bu faaru yalla wey te def ne jelaale faaru yalla bi sallallahu alaihi wasallam faar bi ci gëna reew bu ci topat moy bu mu amal ñaar yoy ñu ndax ka kenn reew ko ni suñu am yalla subhanahu wa taala bi ko jaarale ci ñaar yoy ñu ba tax na borom bi ñu tek rafetal jeul ci ñom ñaar lu nit ki mat ci rafetal na ko jeul ci ñom ñaar na len wek na len jox ci na am yaa ci sen kan don te sax bu ñu ay dibbi te loolu moy wute bi gëna mag ci kaw suuf moy nit ki dem bokku len sax nga fas yeen ba xol yow nga ni yalla ngay jamm mu ne lenen lay jamm borom borom ne hatta bu ci wute tollon fofu bu ñu la digale ci nga bokkale borom subhanahu wa ta'ala moom ñu ko len top ci loolu bu ñu la digale kessa bu rek ci top bu ñu digalé moy yalla bu na ci top waye bu me weso yi ni man nga andak ñu ci kaw suuf man nga andak ñu dundu aduna bi man di mu rafet té loolu moy bu ci gëna lay ba tax nga lay wacc doom bi ni ko waxé won sax mu wégg leen mu yaw ci sen kanam jox leen ciir mu dimbali leen bu fekké ni yalla dégg na ko al waye bu dimbali leen hatta ci jëm ci dina liggéey ak yeen liggéey nga xamné dañ ko sax ci ñoom ci di dagan waye lay wacc mom su fekké ni yalla da ka nakko mo boy ñu nak lay jullu mu len di wo ci islam waye mu len di wo ci andak ci andak jall ci kaddu teddina rawati na ko xamul du mom ban ay way ñu ay jullu ñu fa fekke na mo wuté ay gis gis ñu ci mom la gëna tay yalla sax bu len di wo ci lolé mu andé ci riya andé ci teggi andé ci def na ko ñettal bi ñu mëna jangal ba tay ci ay moy yalla subhanahu wa ta'ala wax benn bindef amul sax sax top benen bindef ci lo xamanteni da koy moyo borom subhanahu wa ta'ala don ta ay wayu nak don ta fu muti doon nak ndax lo yentib sallallahu alayhi wasallam daf ka tay mom ci hadith ne benn bindef war ta tax benen bindef ci lo xamanteni da ci moy borom subhanahu wa ta'ala ñeñal bi ci jangati moy ne jabot bi dañu am ak am ay ak ñoom ci kaw waju jabot bu nek doom bu nek am nga ak ci say wayu ñu yalla yalla bax am nga att ci ñom ñu won la ciofel ak bëggel am nga att ci ñom ñu lay soñ ci lepp lo xamanteni daf lay jël ci sa aduna waye daf lay jël ci sa alakhirah ndax ta borom daf ne dokuma ko wax wax ak mom mo do yalla ñu da fay wax ak mom mu koy soñ jëk ci nga xamanteni mo gëna reey ci li mu mëna am ja moy jaamu yalla wëtal ko garaw ak tamit mu koy soñ ci lo xamanteni bu ci nekké dina rafetal digënté ko nit ñi dina rafetal digënté ko nit ñi kon yoyu ak la ñu doon yi am ci ko wayfi mu doon waref ci ko wayfi ñu taxay ñu doon jëmi ko seen jàmoon juroom ñu ci jàngati yi ci mëna jëlé moy borom subhanahu wa ta'ala
من دي ديغال ني كو گم ليغا خامتيني نانو نانيا نو داي جامو يالا فاسيينا سوفو سي يورو وي ني تان ني ني اندال نيت كي باجا دا فاي جامو يالا بو باراي تان ناي كوم ني خامتيني داي كوي گيني سي جامو يالا سبحان الله بوبي دا واخان كو سي نان اي بوري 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 ماخ ني وات دا سبيل من انا وكيلن بو ديمي بو دوك ني داي جامو يالا سبحان الله فاسيينا نك سي يون دغ nga fexé xam di nek ci yoon woowé nga sallu ala nabi mu ñaan ak ñoom juroom benen bi ci jangati moy batay yalla subhanahu wa ta'ala fi mo ci ay katana né mom yalla subhanahu wa ta'ala dundale waye dañu ci woon xam xam dañu ci woon magam borom subhanahu wa ta'ala fi mu waxé ni fu fekké ni nit ki wërsatam wala jëfam dafa laq ci suufu ben ba ci bir asaman ba ci suuf yalla subhanahu wa ta'ala dafa indi mom yeksi kon yalla xam na wërsat boobé wala xam na def ñoo ñi waye amna carte ngend ko bo fi ko borom borom subhanahu wa ta'ala juroom ñaaral bi batay day la ko lu ñu wax legi moy yalla subhanahu wa ta'ala noppi na ci wosum jami nit ku nek bala ngay jubb bala amna ñent yass biiru yaay ci la yalla subhanahu wa ta'ala dogale lan moy sunu ci ko suuf motax islam bi degal julit bi ne ko yow sa wosum xamane yalla tak na ko bari bind na ko li nga sante yow moy nga rafetal bu ci indi lepp lo jubb jubb te muy wosum xamna naka jaasi won l'islam rek ne fi dagal lepp lu haram da bayiko nga xamne li sa wursa ya sama da ko ngel mom yes ci yow do jot ko dorte am na bir bugu ko won ak ya sama da mo wax dogal juroom ñettal bi ci jangati moy ni julit bi warna fex ci bir jaam bi mu jaam ya sama taala limuy nek ci bir diina bi bu ci deme ñaari laf muy jaam muy andal yaakar am jox ko rafet ya sama taala waye muy andal ti ak ragal ci borom subhanahu wa ta'ala yaaka bu ma raja moy tax bu yaaka na jëf yu baax muy def yalla subhanahu wa ta'ala mako nangul waye jumte yi muy tabbi leg leg yalla subhanahu wa ta'ala mako jéggal ragal bu mu ragal yalla subhanahu wa ta'ala moy tax ba bu tabbi ci yalla yalla subhanahu wa ta'ala tere waye bu dem bay dam ci kaw yalla subhanahu wa ta'ala yaaka mo mom leppam baax na do tax mom mu yawale bopam jëf ji muy jëfal yalla subhanahu wa ta'ala dina ko xet ba du gis ni def na lepp mom ndax ragal li ñu yaaka ni amana yalla ko nangu amana yalla ko bëgg waye yaakar bu bi mu am ak jox ba sa ñaan ya am ci yalla subhanahu wa ta'ala mo tax décourager ne continuer di jëf di japp inshallah yalla ko nangu ak yalla ko diglo juroom ñettal bi ci nagati moy julit bi dañ ca sant bu baax du doon julit doon bu baax waye woon ñam fofu war na wess ci ma baax ci jëm bopam waye wona dox ci di baax ak ñeneen ni té lo ñu koy amal ci di woté ci dëgg di téré du bon motax ñu ko wax do ngi ko yow sama tam bo défé ñu sa do bari na nga diglé bu baax na nga téré bu bon ngir ñeneen ni tamit mo jëm ci lu baax lolé fukkel bi dëggal lu mel non moy xam na ni ci wër lu bari ci nit ñi mo la di wo ci seen jëri sax né gën dañ na ci ngari da na ci dox ci kaddu ci jëf kon ni julit bi wara sallo ci jamono yoyé moy mu and ak muñ ci loolu muy def waye mu ko ci dogal joge ci borom subhanahu wa ta'ala fuk ak benel bi ñu mëna tuddu ci ñakati ñu mëna gënë ci ay yi mo na julit bi dañ ka sant bu moyf dañ ka sant bu wacce bokkum borom bu jox ci misal ci dox bi nit ki dox ci kaw suuf ni muy def karam ci karam bindé fi ak ni muy waxe ñoo